Président de la République def le 31 décembre wàññi 10% yi mu wax ci courant bi lu baax la ci askan bi mu li nga xamante ne ni ñëpp moom la ñu bëgg parce que courant bu wàññeeku day laal couche yu bari. ji Khady Faye ni mu ko waxee noonu lañ ko déggee ci télé yeeg rajo yi bon du ñu def dara lu déglu ko parce que waxoon na fi ne location bi dañ koy wàññi te location yi dafa mel ne dafa gën a yokku ba mu waxee bañ ko wàññi ci loolu la ñu war a njëkkoon a gëstu ba pare door a wax ay affaire ay courant ak ay yu demee noonu comme courant bi location bi ni mu def rek courant bi noonu lay ñëwaat dina ko wàññi même quelques jours après mu delluwaat fa mu nekkaat. ba pare te loolu du yoon parce que dafa ne woon dafay wàññi nit ñi fu mu toll nii wàññi nañu gën a séntu quoi ci moom ci ka yokk parce que li mu waxoon la depuis ba muy yéeg kon bokk li mu wax naka def daal pour nit ñi mun a ànd ak moom après. loolu bon moom laa leen ne ci biir wax bu mënoon wàññi tamit loolu ceeb bi ak diwlin bi ba askan bi gis seen bopp day gën a baax waaw loolu la ñuy ñaan yàlla ndax moom réew mi loolu lañ ko dénk moom lañ ko jox moo am sañ-sañ pour wàññi loolu dañuy ñaan yàlla may ko loolu ba mu mën a wàññi loolu ba askan bi sentir loolu. L'électricité gruge vraiment le budget des ménages, hein, donc c'est très très cher. D'ailleurs de plus en plus certaines choses sont sacrifiées, notamment les enfants ne restent pas tard sous les lampes. On diminue les appareils électroménagers justement pour protéger un petit peu le budget. Mais ce serait vraiment une excellente chose si cette promesse se réalisait. Parce que ñuy liggéey ci courant moo bari tailleurs yi menuisier métallique yi ak ñeneen bon bu wàññeeku askan bi buñ ko sentiré sant yàlla alhamdulilah rabil alamin quoi dañuy ñaan leneen mu wàññeeku. Par rapport à l'électricité dama doon ne pour si mesure d'accompagnement yi ñëw wàcc sur le terrain donc mu ngi def ay efforts. mu continuer dans cette logique donc ba ñu mën a am réduction 15% loolu laa moom li may wax. lii bu ko defee mooy nit ñi dañuy pare ci moom dootuñu ànd ak moom parce que dafa ne woon dafay wàññi ba pare yokk te ñun wàññi nañu gën a séentu ko yokk affaire location beeg lépp waxoon na ci ba wàññi ko mais dellu si waat na fa mu nekkoon sax wala mu gën a raw fa mu nekkoon. kon boog loolu yëpp war na cee bàyyi xel ba nit ñi mun a tranquille quoi. Voilà. Bon, maintenant pour le reste l'huile, le sucre, effectivement c'est très très compliqué et nous espérons que le président fera ce qu'il faut et puis surtout que ce soit pas juste une promesse électorale et que même si ça se réalise au-delà des élections qu'on continue vraiment à aider les Sénégalais qui traversent des moments extrêmement difficiles. li ma koy ñaanal askan bi moom. ñoo ko fal mu nekk tey président de la république bon tey moom askan bi moom mooy seen jaam bon lépp lu mu mën a defal askan bi yàlla moo ko ci fay yàlla woyof yen bi woyof ci kawam.